kon mbokk yi bisimilah ci xibaar yi dañuy dem ba fële ci diwaanu Louga fekk fa suñu nattangoo ba fa nekk jamono ji di Omar Kayre Omar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Seydina Omar Ba. Omar mu mel ni que àtte bi foofulee am na ay gàllankoor yu fa am. dafa mel ni jamono jii may wax ak yow àtte bi ci pëcc xool la mu jë ginnaaw bi juge bi ne dañuy def mbir mi délibéré maanaam jugement bi dañ koy yóbbu ci le 4 décembre bala ñuy joxe nag li nga xam ne moo di àtte bi loolu nag ba ñu ko waxee ba mu ñu génn ba xamante ñu ci biti ci la ñu ci biti daal di songee porte bu njëkk bi mooy porte d'entrée bi bu ñu ko songee policiers yi fi nekkoon amuñu woon doole pour contenir ko ci leen ko song daal di duggaat ci biir bu ñu duggee ci biir nga xam ne verre yi nga xam ne moo nekkoon ci biir tribunal bi yooyu yëpp ndax dañu bëggoon dugg wax ne nañu libéré ki nga xam ne moo di Khadim Gueye nit ñi daal di sëf verre yi porte bi ak li nga xam ne moo di ay banc traversé yu gudd yooyu ci leen nag tojee verre yëpp biñ tojee porte bi dugg ci biir biñ duggee ci biir nag songu côté ki ñu bind am na fa benn salle dinañ taxaw foofu ñoom ñëpp commencé di yuuxu naan nañu libéré ki nga xam ne moo di Khadim Gueye ñu koy wax Khadim jamono ji may wax ak yow nag mbooloo mi mu ngi takku ñoom nee nañ duñ fi jógee fekk bàyyiwuñ ki nga xam ne moo di Khadim Gueye ak ñeneen ñi nga xam ne jàppale waan leen woon leen moo tax jamono ji mbir mi amul sécurité ndax sécurité bi li fi nekk mënul nit ñi fi nekk sécurité bi fi nekk mënul leen a contenir ndax boo xoolee police bu Louga li ñu am ci ay éléments bariwul lool ndem sax ñoo ngi jéem lu nekk ñoo ngi apaiser utiliser wuñ benn yoon violence utiliser wuñ benn yoon ay grenade lacrymogène mais xam nga pas-pasu taalibe yi ak simi nii daanaka ñoom ñëpp dañoo mer ndax ñoom dañoo jàpp ne li nga xam ne mooy juge ni mu doxalee ñoom warul ndax mënoon nañ leen a bàyyi nit ñi ndem ñoom wax nañ liñ ci wax lu nekk def nañ ñoom nag nee nañ boo yaroo bu mu ëpp dañu lay tëj ci kaso bi nee nañ moo tax ñu ne nañu wane seen bopp bu baax a baax a baax ba ki nga xam ne moo di Khadim Gueye ñu bàyyi ko jamono ji may wax ak yow Seydina Omar Serigne Mahmadan bu Serigne Mourtala mi ngi ci tribunal waaye mënul dugg ndax taalibe yi dem ne duñ ko bàyyi mu dem ñibbi li ci des ne dafa ñu war a bu duggee ci tribunal bi wóorul ndax sécurité bi amul jamono ji inspecteur bi mi ngi ñëw di wax ak moom pour ñu xool ndaka la ñuy dalalee nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ba bokk li ñuy ragal bañ cee am waaye lu ci mën di am moom yàq bi commencé na ndax toj nañ ci ay verre ci biir tribunal dugg nañ ci biir am accès sécurité bi nit ñi mënul leen a contenir sëñ bi nag la ñuy xaar jamono ji ñuy wax ñu ngi wax ak taalibe yi ndem sax ak dal amandi na ndax kenn sànniwul xeer kenn deful dara waaye nag ba léegi moom mbir yi daal kaaraange gi def na Seydina Omar. jërëjëf Omar Kayre ñu ngi lay sant di la gërëm kon mbokk yi mu ngoog mu doon ay yëngu-yëngu yoo xam ñu ngi ko nemmee ko jamono ji fële ci tribunal Louga loolu nag mu ngi am gannaaw ba nga xam ne kii de juge bi dafa jël dogal ne dafay dàq mbir yi ba dikki ñetti fan ci weeru décembre ngir daal mën a joxe lii di nga xam moo di ndogalu atte bi waaye nag dafa mel ni que loolu yi ñii di taalibe yi ak mbooloom ba nga xam ñoo dikkoon ci tribunal ba ànduñu ci lu ni mel ñoom la ñu bëgg mooy ñu bàyyi kii di Cheikhouna Gueye ndax la ñu koy tuumal defoo ci dara ñu fàttali ne ñaari ati kaso waaye ñaari weer kaso la ciy tëdd loolu yi moo di càkkutef procureur jëm ci Cheikhouna Gueye ak ñoom gannaaw ba leen tuuma leen ne dañoo jàpp ay tuut tànk jéng leen dinaan fitnaal ci loo xam ne ni seen bakkan mënoon na cee des bu ñu nee diw baax na nag dañuy naan ndax mbokk yee ko wax gannaaw bu ñu yëkkati ay kàddu ñaaw teg ko